Madame la représentante du développement communautaire. Bonjour, Monsieur le Président de la Chambre de commerce. Bonjour, Madame la Secrétaire Générale de la Chambre de commerce. Mesdames les membres de la mutuelle de crédit Dolel Jigéen, chers collègues, en ma qualité de gérante de la caisse McDolji de Thiès, il me fait extrêmement plaisir de vous accueillir cette année encore afin de vous présenter les états financiers de 2013. Auparavant, permettez-moi de vous souhaiter la bienvenue au nom de la mutuelle d'épargne et de crédit Dolel Jigéen. Notre mutuelle s'est enrichie de nouveaux membres et nous nous en félicitons. Ceci n'a pas pu se faire sans le dévouement et l'engagement de toutes ces femmes qui n'ont ménagé aucun effort pour mener la mutuelle, la McDolji, là où elle se trouve aujourd'hui. En 1999, à ses débuts, Dolel Jigéen ne comptait que 600 femmes et 64 groupements. À ce jour, ce nombre est multiplié par 4, dont 1738 femmes et 393 hommes et 73 groupements avec une épargne constituée de 56 961 124 000. Ceci nous a valu beaucoup de sacrifices et de travail. Les résultats que nous vous présentons aujourd'hui sont les fruits d'un dur labeur et je profite de cette occasion qui m'est offerte pour vous remercier l'ensemble de mes membres qui ont contribué à cette Assemblée générale, qui est une opportunité qui nous est offerte pour nous mettre en cause afin de baliser le chemin de l'avenir de notre mutuelle que nous aimons tous. Nos remerciements vont en outre auprès des partenaires techniques, le CTI, et financiers, la CNCAS avec Wari Monogram, la BCAO, le ministre des Finances, sans lequel le travail de la McDolji ne serait pas aussi aisé. Voilà, je présente le bilan. Opération et trésorerie avec les institutions. Au 31 décembre, nous avons en caisse 4 499 845 et à la banque 27 884 273. Opération avec les membres. Nous avons 25 850 899. Opération sur titre ou opérations diverses. Nous avons 27 727 810. Opérations diverses et débiteurs divers. Nous avons 6 895 633. Comptes d'ordre divers. Nous avons 20 719 977. Valeur immobilisée. Nous avons 1 182 383. Dépôt et cautionnement. Nous avons 998 418. Immobilisation d'exploitation. Nous avons 183 893. Donc, total actif. Nous avons 86 955 126. Pour le passif, nous avons opération et trésorerie avec les institutions, 16 800. Opération avec les membres, 56 961 124. Titres et participation, nous avons 20 467 377. Primes liées au capital, nous avons 3 689 976. État de réévaluation des immobilisations, nous avons 5 699 000. Fonds de dotation, nous avons 19 877 293. Et nous avons total passif, nous avons 86 956 126.
Maintenant, je viens au compte de résultats. Manam charge yi ñu am ci at bi yépp ak produit yi ñu am ci at bi yépp. Damay commencer ci charge yi. Charge des opérations avec les institutions, nous avons 0 francs. Charge sur opération avec les membres bénéficiaires, nous avons 26 365. Marge d'intérêt bénéficiaire, nous avons 7 801 962. Charge sur les crédits bail et opérations assimilées, nous avons 6 318 578. Autres produits financiers nets, nous avons 6 318 578. Marge d'intérêt bénéficiaire, nous avons 5 964 540. Autres charges extérieures et charges diverses d'exploitation, nous avons 7 424 084. Charges générales d'exploitation, nous avons 10 273 901 francs. Dotation aux amortissements et aux provisions immobilisation, nous avons 687 913. Dotation aux produits et pertes sur créances irrécouvrables, nous avons 46 francs 228. Donc, total charge, nous avons 21 554 458. Maintenant, on vient aux produits de la mutuelle. Produits sur opération avec les institutions financières, nous avons 162 314. Produits sur opération avec les membres bénéficiaires et clients, nous avons 12 137 170. Intérêts sur crédit autres membres bénéficiaires, nous avons 6 161 222. Produits sur opération, sur titre et sur opération diverses, nous avons 7 827 767. Autres produits sur autres charges financières nettes, 6 218 578. Autres charges bénéficiaires nettes, nous avons 6 318 500. Produits divers sur d'exploitation, nous avons 7 231 859. Reprise et provisions et récupération sur créances antérieures, nous avons 7 231 859. Produits exceptionnels, nous avons 2 088 855. Profit sur exercice antérieur, 66 700. Total produit, nous avons 21 554 499. Cette année, nous avons fait un excédent de 4 888 645. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci. maa ngi leen di sant di leen gërëm dama koy essayer tënk rek tuuti ci olof dégguma bu baax maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di gërëm waa polytechnique yi di gërëm sama waajur yi ma yar ci nii kontaan ci ñoom trop di gërëm sama mag yi fi teew ak sama rakk yi sama mbokk yépp di gërëm waa mutuelle bi nag ndax confiance bi ñu yëkkati teg ko ci man mënuma leen ko fay yal na leen ko yàlla fay maa ngi tënk ni opération ren yi xaw na yéeg tuuti ak yu daaw yi ndax yu daaw yi dañu éliminer woon compte yu bari ndax dañ doon door di dugg CTI yi ñu ne dañuy informatiser caisse gi boo leen ko seetloo sax jóge nañ ci pas bu mag ndaxte jóge nañu ci manuel dañ doon bind yépp ci loxo mais léegi dem nañu CTI yi ñu informatiser former suñu ay kilifa suñu ay dirigeants léegi boo demee comme banque la da ngay ñëw taxaw def sa opération ñu viser ko nga génn doo fa taxaw sax doo fa def 5 minutes loolu taxoon na daaw nag bi ñu ragalee ni cotisation yi dafa bari dafa diis
ñu daal di wàññi compte yu bëri yoo xam ne yi yëngatootuñu foofu biñ ko wàññee rek ren ak wari bi ak joni joni nit ñi dañuy ñëw xamuñu woon mutuelle doole jigéen ñu ci bari à part groupement yi léegi nag duñu ñëwee di def opération daal di gis ni mutuelle la du wari rek daal di ñëw daal neen mutuelle la laajte ñu ubbeeku donc soo seetloo ren nit ñi gën nañoo yokku épargne bi tam nit ñi ñu ngi ñuy gën a wóolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm ni ngeen wóoloo mutuelle doole jigéen donc chaque at ngeen koy wone ren yokkuwaat na épargne bi bon produit yi nag boo leen gisee daaw dañu defoon xëy na perte lu tax ñu defoon ko membre yi ñu éliminé woon moo bari ak li ñu doon door di dugg xamaguñu woon liggéey bu baax mais ren nag ñu ngi sant yàlla ndaxte def nañu bénéfice bu mag macha allah alhamdulilah xëy na dina ubbi perspective yi ñu mën yóbbu comme ni ñuy wax dafa am loo xam ne réserve générale la loolu dama koy bàyyi ak sunu dirigeant yi mais war nañ ko wax ci biir nga xam ne dañuy affecté résultat bi 4 millions yi ñu am comme bénéfice dañoo war a jël 15% yi affecté ko loolu ci assemblée bi lañ koy def defe naa ne maire bi dina ko war a kii buñ ko validé ñun buñ demee ci liggéey comptabilité bi rek dañ koy def léegi autre réserve facultative ak autre réserve loolu buñ ko dee def wala ñu jël li ci des yëpp yóbbu ko report en niveau maanaam dañ koy jël delloo ko ci li ñuy liggéey rek continuer liggéey bi kii wala ñu ne ñun kat dinañ dimbalee ren dolli lii wala jënd climatiseur wala def lii loolu ci réserve facultative la ñu dindi ci benn pourcentage bu ndaw ne ren ci loolu lañ koy kiyee loolu tam ci assemblée la ndaxte ñun lépp lu ñuy def rek dañoo bëgg mu leer client bi xam lépp luñ fay liggéey ndax ñun ñoo ko bokk ñoo ko sos ñun ñëpp ñoo ko bokk maa ngi leen di sant di leen gërëm encore merci de votre aimable attention jërëjëf. C'est bon, bismillah. Bonjour, je me présente, c'est Madame Sow Koumba Absa Aw, gérante de la mutuelle d'épargne et de crédit Dolel Jigéen. La mutuelle a été créée en 1999 par un réseau Dolel Jigéen de femmes avec 64 groupements et 600 membres. En 2004, nous avons reçu notre agrément du ministère des Finances sous le nom de MECDOLGI, mutuelle d'épargne et de crédit Dolel Jigéen. Donc nous regroupons 2000 membres et 73 groupements dans la région de Thiès. Nous faisons de l'épargne et de crédit. Nous faisons aussi du social avec le réseau Dolel Jigéen. Donc le réseau fait des opérations, la mutuelle finance le réseau refinance les groupements avec des formations, avec aussi des opérations Tabaski, Korité, Tamkharit et aussi des opérations Ramadan et surtout avec les enfants, avec l'ouverture des classes. Donc c'est ça la mutuelle d'épargne et de crédit. Nous avons aussi des groupements au niveau de Mboro, Taïba et Pout. Voilà. Aujourd'hui, vous présentez le bilan financier de 2013. Voilà. Donc nous présentons les états financiers de 2013, donc le bilan, le compte d'exploitation. Alhamdoulilah, cette année, bon, c'est un peu positif. L'année dernière, avec la nouvelle technologie, parce que maintenant nous sommes sous SAF, tout est informatisé. Avant nous étions manuellement, mais maintenant nous sommes sous SAF depuis 2012. Donc nous travaillons avec l'Internet, la connexion et tout. Ça fait baisser notre résultat. Et cette année, alhamdoulilah, on a repris avec un bon résultat. Votre structure semble rencontrer quelques petits problèmes. Pouvez-vous revenir sur ce? Oui, notre structure rencontre un problème de partenariat. C'est une mutuelle aussi de femmes. Nous avons besoin de formation des dirigeants. Nous avons besoin de formation du personnel technique. Nous avons besoin aussi de subventions du gouvernement parce que tout est concentré à Dakar. Nous sommes une mutuelle basée à Thiès qui regroupe vraiment les femmes. Vraiment, c'est une grande structure où toutes les femmes de Thiès se retrouvent. Donc nous voulons des partenaires, vraiment. Je vous remercie, madame. Merci beaucoup. Tout le plaisir est pour moi. Merci. Moi, c'est Madame Sow, Adja Ndiaye. Je suis la secrétaire générale du réseau Dolel Jigéen. Notre présence aujourd'hui, ce que justifie,
ñun réseau Dooleel Jigéen on est des femmes en 99 des femmes la plupart du temps dañoo nekk ay employées dans les services des intellectuels mais ñu ne nañu regrouper les femmes dans des GIE ñu former une caution boo xamante ni dañuy def un prêt tournant. Alors sur la base de ça ONG ASEA jàppale ñu élire un bureau ci lañ ma élire depuis 99 secrétaire général bi ñu demee ba affaire bi dem ba ma 19 millions ñu ne comme on est dans les services pourquoi pas ne pas lutter contre la pauvreté. Alors on a élaboré un projet d'appui aux femmes actives en milieu urbain ci lañ commencé def coopérative d'épargne et de crédit Dooleel Jigéen après ñu formaliser ko def MEC-Dolji muy mutuelle d'épargne et de crédit Dooleel Jigéen ci la ñuy def chaque année di tenir assemblée générale et j'avoue que kontaan nañu parce que on a lutté contre la pauvreté à travers les femmes mais aussi on a lutté contre le chômage parce que am nañu 3 emplois permanents, on a recruté une gérante, on a aussi une caissière, aussi une chargée de crédit et un gardien, donc on a contribué à la lutte contre le chômage. waaw li may séntu ci daje bi mooy ni inciter les femmes pour que ñun déjà ñun on ne bénéficie pas nous les membres fondatrices des prêts mais ce sont les femmes qui bénéficient des prêts et les jeunes aussi parce qu'on offre chaque année aussi des bourses scolaires pour les familles les plus démunies, des bourses de 50 000 par famille sans intérêt. Maintenant aussi je les incite que bu ñu jëlee prêt nañ koy fay. Parce que nous aussi, on avait consolidé ça dans ce sens. Aussi, nous avons continuer ñom ci ay formation def nañ céréales locales ak ñom dinañ def ak ñom yeneen formation pour que ñuy am ay activités génératrices de revenus crédit di bañé tomber dans l'eau. Waaw man maa ngi madame Sow Adja Ndiaye maa ngi nekk fi chambre de commerce Thiès. Di en même temps secrétaire général réseau Dooleel Jigéen ñu créé ko depuis 99 tey suñu teewaay tey mooy ne ñun ay employés lañu dans les services ñu nekk ay intellectuels mais ñu bëggoon lutter contre la pauvreté ñu tegoon projet d'appui à la aux femmes actives en milieu urbain ñu tegoon mu tudd réseau Dooleel Jigéen ci lañ constitué benn fonds jusqu'à hauteur de 19 millions si la ñu teg mutuelle d'épargne et de crédit bi sur fonds propres. Alors sur la base de ça on a voulu lutter contre la pauvreté chez les femmes di leen jox ay crédit mais lutter aussi contre le chômage à Thiès ci la ñu recruter 4 emplois permanents depuis 99 on a recruté une gérante 2 caissières et un gardien. Donc man la Aïda Diop madame Fall nekk présidente réseau Dooleel Jigéen ñu daje fii tey nag chambre de commerce di def assemblée générale mutuelle d'épargne et de crédit Dooleel Jigéen. waaw assemblée générale bi comme ni ngeen ko xamee mutuelle dafa war a daje chaque année def renouvellement organes yi ensuite def rapport d'activité am waaw li nga xam ne moom la ñu liggéey ci at mi moom la ñuy def fii tey ensuite def renouvellement au tiers des membres de la mutuelle waaw. lan ngeen natt ci xayma bi. waaw li ñu natt ci xayma bi xam naa du ma mën a dugg ci chiffres yi. xëy na après mën nañ ko am ci rapport yi. waaw mais am nañu bilan bu baax wax dëgg yàlla ndax am nañu excédent ci am nañu am nañu bénéfice daal ci liggéey bi te loolu aussi am na solo bon suñu jafe-jafe rek mooy crédit en souffrance yi waaw jamono ji dafa xaw a naqari nit ñi dañuy leb yenn saa yi heure bi ñu waree fay duñu mën a fay si beneen jafe-jafe bi également mooy ñun bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi amuñu benn partenaire boo xam ne daf ñuy jàppale bon def nañu recherche de partenaire nag mais xam nga yombul mais bañ tàmbalee ba tey daal suñuy juróomi dërëm ak suñuy fukki dërëm la jara di liggéey ci lañ tegoon réseau bi en place def caisse d'épargne et de crédit ba en 2004 ñu am suñu agrément teg suñu mutuelle mais depuis loolu daal amuñu benn appui boo xam ne doole nañ te xam nga jigéen dooleem bariwul donc suñu amoon daal appui partenaire bu ñu jàppale financièrement donte mën na bañ a nekk bu dee subvention moo ñu gënal mais bu mënul nekk subvention aussi mu nekk prêt bu woyof nga xam ne dinañ mën a dolli suñu ay prêt yoo xam ne ñoo leen jox jigéen ñi ndax mutuelle bi moom mooy suñu bras financier mooy ñu permettre ñu jël di liggéey di dellu si waaw ndax réseau bi dafa bari ay activité groupement bu ci nekk ak activité fi ne ñu ngi ci 73 groupement yoo xam ne ñoo bokk ci réseau bi waaw bi ñu koy sos 44 la ñu woon mais léegi ñu ngi ci 73 groupement te groupement bu ci nekk ak activité yooyu itam dafa laaj xaalis boo xam moom ngay jël dem di liggéey di mën a delloo si
bon su fekkee nag xaalis bi ñu yor bariwul yenn saa yi nit soxla te duñ ko mën a jox waaw loolu daal mooy suñu jafe-jafe. yan recommandation ngeen séntu ci ndaje bi ginnaaw ndaje bi bu ngeen ko tënkee ba pare yan recommandation ngeen ci séntu. waaw recommandation yi ñu ci séntu daal mooy jigéen ñi gën a góorgóorlu gën a jàppante surtout bor yi ñu koy fay. am nañ ci jafe-jafe am nañu équipe boo xam ne mooy dem recouvrement mais nañuy fay bor yi waaw nañuy fay bor yi ensuite ñu gën a góorgóorlu di épargner parce que épargne bu ñu nee épargne et crédit épargne bi mooy permettre nga mën a joxe crédit bu bari waaw loolu daal def nañ ko recommandation ci ndaje mi waaw di ñaan suñu borom jàppale ñu ci ba loolu lépp mën a antu. dégg naa ngeen di wax da ngeen def pause 3 mois. waaw pause 3 mois boobu li koy waral mooy yenn saa yi dañuy dem ba bor yi dafay des àll lu bari. bu ko defee bu ñu taxawee 3 mois bien que c'est pas souhaitable bu ñu taxawee 3 mois dinañ permettre ñu dem recouvrer ji mën a joxaat yeneen crédit mais c'est pas souhaitable comme ni ma la wax suñu amoon un partenaire bu ñu appuyer financièrement kon loolu duñu ko def sax waaw parce que institution bu mel nii aussi bor lay dundee ci bor yi ngay leble bénéfice bi tegu intérêt bi tegu ci bor yi ci ngay fay say employé ci ngay fay say location et cetera waaw mais daal xam naa ne bu ñu amoon partenaire moom dinañu mën a dem sans def 3 mois yooyu. parce que partenaire déjà amuñu local boo xam ne dañ ko moom dañu loué amuñu local dañoo loué bon ensuite employé da nga leen di fay charge yi et cetera bon waaw loolu la daal. kon président maa ngi lay remercier. jërëjëf yow itam ñu ngi lay remercier merci beaucoup.